ñoo leen nuyu di leen jaajëfal yéen ñi xamante ne ànd ñun di baaxoo di suivre chaîne bi di chaîne Pro TV ñu di kaate génn ci suñu yeneen vidéo di jéggal la ci yeexate li nga xamante ne mooy vidéo bi tey nag suñu vidéo mooy naka la ñu enregistré photo ci compte Google naka la ñu enregistré photo ci compte Google loolu nañ ñu bare def nañ ma message WhatsApp di ma ko laaj waaye loolu c'est très facile parce que ku loolu nit ku ne wala ku yor téléphone rek war na ko mari téléphone ndax téléphone xamoo kañ lay réer te xamoo aussi kañ lañ koy sàcc loolu lépp dafa jar a bàyyi xel wala sax téléphone daa yàqu loolu lépp jar a bàyyi xel si son bi parce que par exemple tey jii boo génnoon ñu sàcc ko sa données yi ngi si def muy photo muy vidéo ba sax contact yi mënoo enregistré ko fenn encore il faut ko fenn soo baa lépp ngay perdre li nga wër mooy wër daal di laaj gars yi seen numéro yooyu bu dee yoroo agenda encore mais comme loolu lépp dañ ko liggéey si tey dañ ko programmé moo tax ñu indi leen compte email nag boo ko déggee mooy loo xamante ne tey jii bari na njariñ lool mais li ñu concerné tey jii mooy liñ ci war a def nii mooy li nga xamante ne mooy enregistré photo naka lañ ci enregistré photo loolu ci liggéeyam la liggéey yu bari yooyu ma limal noonu enregistré photo ci la bokk en même temps enregistré contact ci la bokk parce que contact boo ko ci enregistré tey jii boo perdee puce bi boo ñëwaatee sa numéro yi boo dugalee sa compte email numéro yëpp day ñëwaat même bu dee photo yi encore noonu la mën nga am soxla léegi nii nga jaar sa téléphone du jar ngay jël photo yooyu di ko sotti ci benn téléphone yooyu day jël temps da ngay raxas téléphone bi rek jox ko su ko defee boo amee benn téléphone boo jëlee compte email boo ko dugalee rek directement lépp lu si nekkoon muy vidéo muy photo muy numéro téléphone lépp day ñëw no changé loolu nag pour nga mën ko def da ngay tijji li nga xamante ne mooy compte email yaakaar naa ñëpp war nañ ko xam ku yor téléphone da ciy nekk mooy compte Play Store par exemple tey jii boo amee téléphone compte Play Store bi bala nga ko mën a utiliser di ci télécharger application yu mel noonu faaw nga tijji compte email bi boo ko tijjee boo gisee suñu yeneen vidéo yi sax suñu yeneen vidéo yi nga xamante ne lañ mujjee def boo xoolee vidéo yi am na benn buñ bind comment créer une compte email boobu boo ko suivre incha allah da nga mën a tijji li nga xamante ne mooy compte email parce que c'est important parce que boo xoolee sax am na benn vidéo bu ñu defoon encore daa ci expliqué bu ñu sàccee sa téléphone nooy def ba mën koo localiser en même temps nooy def ba mën a dindi données yi si nekk à distance wala nga boole ko téléphone bi mais loolu lépp faaw nga am compte email te compte email bi encore na nga jàpp mot de passe bi waaw mot de passe bi ak adresse bi lépp da nga koy jàpp moo tax boo amee bañ téléphone nga mën a utiliser compte email bi léegi pour ñu may jël temps bi day dugg ci li nga xamante ne mooy Google photo mooy fii ngay seen nii fii lay ñëw fii nag daa bëri ay kii photo boo xoolee fii ñu bind galerie nii photo yi moo fi nekk mais duñ ko jaaree fii nii buñ bëggee enregistrer photo yi duñ ko jaaree foofu day ñëw fii Google photo bi lay ñëw mooy zone vert bleu rouge bi ñu cliqué ko buñ ko cliqué di ngeen xool lépp sans photo la léegi tey jii buñ bëggee dugal photo ci compte email buñ ci bëggee denc photo boo xoolee lii nii lii daw nii ay photo yi loo xamante ne maa ngi koy enregistré sama compte email sans photo yi nag moo xaw a bari moo tax mu xaw a yéex ni gis nga ko nii mais chaque jour fi mu toll nii heure bu ma taalee connexion bi rek da ngay gis mu tàmbali di enregistré photo yi ci compte bi parce que dafa nekk loo xam ne dañ ko activé ba noppi bu heure boo amee connexion day départ automatiquement la da ko enregistré léegi yow mi xamante ne xamagoo nuñ ko enregistré boo bëggee enregistré say photo fu tey par exemple pour gis photo bii nii tey jii xaaral ma enregistré photo bii man photo laa war a enregistré fi waaye ok photo bii nii buñ ko bëggee enregistré photo bi fii lay ñëw day ñëw ci photo bi daa koy téye bës ko ñu koy bës téye ko bu ñu bësee téye nii photo bi bu ñu neexee yëpp mën nañ ko kose ne gis nga bu ñu neexee yëpp mën nañ koo kose mais comme vidéo duñ ko kose muy jël temps parce que bala ma ko enregistré day xaw a jël temps yooyu dañuy jël benn photo léegi benn photo bi lañu activé parce que boo xoolee fi muy def fii une photo léegi day ñëw ci 3 yi ñetti tomb yi ci lay ñëw buñ ko bësee dañuy gis mu ne ñu supprimer de appareil waaw ak sauvegarde mais ñun sauvegarde bi lañ soxla deuxième bi waaw boo bësee supprimer bi moom da koy supprimer moom définitivement am bu ñëw sauvegarde bi gis nga dañuy bindal foofu suuf sauvegarde boo bësee sauvegarde rek sax dañuy indil fii suuf ni gis nii importation mooy maanaam dugal na photo bi ci compte Google bi
bu ñu bëggee xam ba am photo bi dugg na wala duggut fii lay ñëwaat encore ci photo bi ñu bës photo bi téye ko ñëwaat encore si ñett tomb yi ñu cliquer ko bu ñu cliquer directement da ngay gis mu ñu supprimer sur l'appareil maanaam biñ ko enregistré gul boo duggee da lay indil sauvegarder pour nga sauvegarder photo bi mais boo ko enregistré nag boo duggee du lay indil sauvegarder li lay indil mooy supprimer parce que sauvegarder nga ba noppi léegi ñu xool beneen photo bi boo xoolee beneen photo bi nekk nii dañ koy cliquer photo bi enregistré guñ ko ñëw ci ñett tomb yi boo xoolee directement li ñuy sauvegarder bu ñu bëggee sauvegarder mu daa koy sauvegarder enregistré encore léegi boo defee ni photo yi nii même boo perdoon toon boo umee benn téléphone boo ubbee sa compte email photo yi si nekk maanaam photo yi ma enregistré nii lépp day ñëwaat encore bu fekkente ne nga bëgg tout ba ngay bës nga bës bii nii ci kaw nii nga ñëwaat fii encore cliquer comme nii nga cliquer boo paree nga ñëwaat tomb bi nii nga bës sauvegarder boo ko bësee lépp lu ci nekkoon day dugg directement ci compte email bi bu dee vidéo encore noonu parce que boo xoolee lii vidéo la comme vidéo bii nii ñu cliquer boo bësee vidéo bi ñëw ñett tomb bi encore bës sauvegarder boo bësee sauvegarder encore day dugg directement ci téléphone bi ñi laay ñëw ci contact yi bu dee contact yi encore c'est très facile pour nga sauvegarder contact yi parce que contact moom lu important la lu am solo la moom waaw même boo perdre sa téléphone encore mën ngaa jël say numéro rapidement te boo xoolee pièces yi léegi dañoo gaaw fees boo si defee numéro lu toll ak ay 200 300 yooyu sax day tàmbale fi pièce bi da ngay gis ne pièce bi fees na da ngay gis te boo xamante da yow lu toll ak ay junni numéro mais loolu noonu nekkul ci pièce bi la koy def mais ci téléphone bi la koy def maanaam ci compte email bi ci la ko enregistré moo tax mën a am numéro yi toll noonu mais bu fekkente ne amul compte email mënu am junni numéro mënu ko am ci téléphone parce que pièce bi mënul tenir loolu waaw comme mémoire 1 giga rek nga bëgg a jël mémoire 2 giga bu fees dell nga bëgg koo sotti ci mémoire 1 giga bi xam nga loolu mënul nekk noonu la demee nag mais boo amee compte email lu tolloog ñaari junni numéro mën ko jël te du tax mu fees waaw te du jot rek dara pièce bi encore léegi da ngay télécharger application bi ñu naan contact bii nii moom ngay télécharger dañuy dugg Play Store mooy Google Play bu ñu duggee Play Store ñëw ci barre de recherche bi ñu bind fii contact ok contact kon soob moo xaw a yéex ok bu ñu bindee contact directement gis nga ko nii moo nekk ci kaw nii ngay gis fi doon ni liñ ko am ba nopp moo tax ñu ouvrir mais bu fekkoon ne amaguñ ko installé la ñuy indi léegi dañuy bës ouvrir ñu dugg ci application bi bu ñu duggee ci application gis nga numéro yi ngay seet nii yëpp maa ko enregistré fi mu toll nii su ma ñàkkoon téléphone bi tey jii nii su ma jëlee benn téléphone su ma ci ubbee sama compte email da ngay gis numéro yëpp daay ñëw nii fi mu toll numéro yi yëpp maa ko ci def léegi yow mi nga xamante ne enregistré goo numéro fii ngay ñëw léegi numéro boo gis fii rek jàppal na yow enregistré nga numéro bi fii ngay ñëw booy enregistré numéro ci 3 barres guddi yi nii ci ngay ñëw boo ko bësee mu ñëw fii permettrage nga bës permettrage bi boo bësee permettrage na la indil fii nii boo xoolee suñ compte email moo nekk nii gis nga suñ compte email moo nekk nii booy nga am ay compte email yu bari encore boo bësee lii daa la indil ci ban compte email nga xam nga fi ñaari compte email ñoo fa nekk ñaari pa ngi nii daay laaj ci ban compte email nga bëgg a enregistrer numéro yi mais ñun si bañu kaw lañ koy enregistrer buñ pasa ñu raay wàcc buñ wàccee exporté mi nii ak importé mais ñun ci importé bi lay ñëw buñ bësee importé nga gis mu ñu fi sim 1 sim 2 mi ngi bind fi free ak orange Tigo ak orange day ñëw ci puce orange bi ñu bës ko bës ok gis nga numéro yi nekk fi gis nga ko nii bu fekkoon ne numéro enregistré mooy da nga gis numéro yi day ñëw normal nga mën koo cliquer pour enregistrer mais numéro yi dama ko enregistré ba noppi moo tax mu mel ni fi mu toll nii li ñu enregistré naa ba noppi gis nga ko nii léegi bi def suuf nii boo ko liiree le contact déjà votre email maanaam numéro yi dañ ko enregistré ba noppi ci email bi ñu xool sim kii bi Tigo bi bu bësee Tigo bi ok bu gisee Tigo bi boo xoolee yu bële yi nii mooy yoo xamante ne enregistré googu léegi day ñëw ñu xool gis nga
yi mooy kenn enregistré boo ko bëggee enregistré da nga ñëw nga cliquer boo gis ne kenn mënu koo cliquer nii rek xamal ne enregistré rek ba noppi nga bës nii ñu cliquer ko buñ paree fii lay ñëw. boo bësee import directement day gis ne enregistré nag gis nga ko ni moo nekk nii gis nga ko ni important depuis les cartes de SIM terminé mu ne enregistré nañ ko ba noppi gis nga ko ni boo ñëwee contact da nga koy fekk fii nii déjà enregistré nañ ko ba noppi léegi boo neex mën ngaa génn pour vérifier ba am enregistré normal na da nga ñëw ci contact yi ni encore mën nga ko vérifier fii boo duggee contact ñëw ci 3 barres encore boo xoolee fi suñu compte email ñaari pa ngi nii benn baa ngi suuf benn baa ngi ci kaw boo xoolee mi ngi def fii 246 yi nag lépp ay contact la yoo xamante ne maa ko enregistré ci compte email bi kon loolu moo nekkoon ci vidéo tey ñoo leen a gërëm di leen jaajëfal den dig daje beneen yoon ci suñu yeneen vidéo jaa ngeen jëf.